waaye it di sant Serigne Cheikh Saliou nga xam ne def na teraanga joo xam ne sénégalais yëpp lu umpoon ñu naan fu muy jëndee jee xar fu mu koy amee fu mu koy nangamee mu ñëw dajji buntu bi ubbi ko te foofu danaa fa def benn parenthèse bu ndaw yàlla dafay def lu yéeme Malick sëñ Cheikh Saliou est-ce que yëg nga ne moom mooy Serigne Antoine Diome yëgoo ko yëg ko tey ci moom la su ko jébbalu mooy Serigne Antoine Philippe Diome Serigne Cheikh Saliou moomu nekk Serigne Antoine Philippe Diome moom la Youssou Ndour demoon këram di ko seeti mu fàttali ko sénégalais yi mu ne bu recevoir ko du yegg si ñu ne déetuwaay ñu ne ñamaas sëñ Cheikh Saliou waxal boppam ne Ousmane Sonko def koo neex te yàlla tax mu bëgg koo doomoo ci wàllu tool noonu Ousmane dem fa mu xelli café jox ko image banque ñëpp a ngi koy gis ca lu yàgg man lu ne damay indi argument par argument ba lii ñëw mu xelli café jox ko wax Ousmane Sonko ne ko képp ku fi ñëwal may xelli sama bopp yëkkati bara de ba max la ko yaay xelli sa bopp waaye yow ma lay xellal sama bopp